Sénégal nuy na len man la ambassadeur mais gay jotna nak ñu waxtan mais gay japp len ni groupe WhatsApp bi waron na mëna bok ci groupe WhatsApp yi nga xamni ñu ngi régler problème yi am ci aduna bi ci yeneeni rew aha kay waron na mëna nek mais dépendre ci groupe bi ñu créer mi ngi dépendre ci ñi nek ci biir groupe bi. Est-ce que d'autres Sénégalais nous commencent à faire des autocritiques? Manam de commencer xalat ñun li wayé di ci ñun li nekku ci ñun taw warona nekk ci ñun nan lañuy def bo commencer xam ñun ñoy ñan ah kay. Est-ce que groupe bi nga xamni ñu ngi xey suba ba ngone di warante ci lo xamni kenn du ci wacc ba yobale ci lenn sa biir kër wuñu ko wona mëna transformer di ci duggal lo xamni ku ci yobul dara tamit mu def ci sa xel dara luy tax nga xam li nga doon yow dara ji nga doon. Aha kay mom la len proposer dañuy xey suba ba ngone di wérante ci ñaari mbir muy ñaari lobby yi té réew mi politique ak religieux ñu def ñu ñaari groupe ñuy wérante nek ay ennemi ki di défendre tasawuf ki di défendre ahlus sunna ki di défendre parti au pouvoir ki di défendre l'opposition ñu xey suba ba ngone di ci wérante luñu jot tabal ci groupe bi ta lenn amulu ci ñariñ ci kenn ci ñun. Ñom di ñi waxtane guddé beccé kenn ku ñi ci xam amul kenn ku ci nekk ci ñom xam ñi ngi xirtal rek fuñu leen fuñu jëmele ñom ci seen bop mais gaay bañ leen lolu sénégalais té ñun nak ñoy ñi dundu gu déggan té ño upp ci réew mi mais ñun doole ji ño ko yoré mais dañ ño divertir ba xamuñu ni ñun ño yoré doole ji mais nan lañuy def ba nangu wat doole joju ñun ñi ñi jappé ba doole yi ci réew mi ñun nax ñu nap keppetal ñu ba paré nawtal ñu mom la leen mëréw proposer mëréw lolu la proposer amul tour amul nit amul jëm on n'est pas en train de chercher un messie. Tous les sénégalais de bon sens képp ko xamni japp nga ni sa ak ak sa yelef dañ la ko xañ ci réew mi ta tekku ci ay nax que ça soit mu jëm ci politique wala ci diiné dédét mëréw da koy nangu delolako nañ leen di waxtané luñu amal njariñ nañu len di waxtane luñu amal njariñ pourtant kenn ku nek ci biir groupe bi am nga problème bo xamni nité ngi ci groupe bi man nako régler yow mi nga xamni am nga jabar ju toll ci wara matu wala mu wara wessine ta césarienne mokay opération césarienne la wara wessine pourtant ben docteur ngi ci biir clinique bi ben chirurgien amna clinique bu xamone ni relation yi ngeen am ci groupe bi am nga jafé jafé yi warna lako meuna lijeentil gratuitement do ci fay dara mu ngi lay deglu mais do len waxtan lu len amal njariñ kenn xamul problème kenn ku nek ci bir groupe bi motax munu leena dembeulante ñu xirtal ñu ci ño xamne amuñu luñu bop amuluñu gien amuluñu njariñ ñi ñi divertir def ñu ay marionnette ñun ñoko nangu kañ lañuy waxtane suñu bop ñun téméri at yi jall ci ay mami jambour lañuy waxtane ci walu diine téméri ak yi jall ci politique lañuy waxtane budul tubab bi yenen groupe ñoko yité ñun duñu dara ñu sommes insignifiants tekki wuñu dara ci réew mi duñu kenn ñun dañuy waxtane nit ñi mais kan lañuy waxtane mais ñun ñoko nangu gaay delo ci len seen xel ta xamni réew mi ñun ñoko bok. Arrêtons d'être des zombies, ils nous ont zombifié ces gens, ils nous ont hypnotisé ces gens, ils nous ont exploité nos cerveaux. Fexé nañu ba dugg ci suñu biir xel yi manam ñom dañ leena denk suñu xalaat dedet tey leen seen xel yi tan nangu tay xalaatal seen bop. Sénégalais bokku nañu ci ñi ëpp jom ci aduna bi bokku nañu ci ñi dakk liggéey ci aduna bi bokku nañu ci ñi gëna nango liggéey ci aduna bi mais dañ koy def rek ay nit diko jariño bala ma dé ñuy xass politiciens deug la mal gouvernance am na suñu réew mais gëm dana suñu politiciens ak tundu bi ñu wër ci son sous région bi ñoy les meilleurs politiciens même bu fekke li ñu war lepp ak suñu digënté ak ñom matul mais xam nga politiciens bu jité rew kan lay topato xalé bo juddo ba ba ngay am ñaar fukki at ak ben rew mi mo wara jangal may la deug la mo la wara fajj may la deug la mo la wara former may la ba nga nekk nit ci ñaar fukki at ak ben dogo commencer am doole mëna liggéey mais so recce ci rew mi ñiko jité duñ la ci défal dara say wajur ñoy lay topato ci lolu nga xamni rew me ko waron def ci yow wala ngay kërti kërti mbéd mi défal lako ci façon bu mu lako mën ci défalé man na bax man na bañ mais bo recce fi nga wara mëna amé doolé am katan wala liggéey wala dollo rew mi benen groupe bi kilnapé la né la da ngay doon talibé ma samba wala ma demb lo liggéey ñu nogatu ko jël ko ñu melni ay xar ci seen biir
sénégalais délo ci len sen xel tax ni rew mi ñun ñoko bok ñun ñoko mom ma rew mu ngi len di wo yeen ñi nga xamni ay ma rew ngeen fo len mën ti nek ci aduna bi ngeen xamni rew mi ni mi doxé baxul té ñun ñëpp xamna ñu ni baxul ma rew rek mo yoré solution bi troisième voie lepp lu yak rew mi ci aduna dinako dindi xamna ñu ni rew mi amuñu problème programme amuñu problème leadership problème bi ñu am moy ak gi likoy dindi kep kuy politique ci rew mi té waxoko moy naro défa rew mi da nga bëgg ñu jox la rew mi ngo nguuro yow ak sa ñay ak gi likoy ak gi nak likoy dindi moy likoy wax ma rew la moy lobby bi am ci digënté politique religieuse pouvoir temporel pouvoir religieux compolo bi ñu teur ñu def ñu ay xar di ñu rend di ñu tabaské lolu mo téy rew mi ñu exploiter deug ci rew mi xagn deug rew mi sénégal rek lay gis nit ñoo xamni ay personnalité tok ci tay di wax mais kenn ñemewu ci wax deug.